rek ñi ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Assane Seck ñu gën koy xam ci DJ Tunnel nga xam ne dëgg-dëgg taxawaayam rafet na gi ngeen ko gisee ni xam ngeen ne liggéeykat la mu ngi liggéey bu baax mboolem affiche yi ngeen gis ci dëkk bi moom mooy ki ko tey boo xoolee pot lampe ba yaa ngi gis sang Barham Ndiaye ñu ngi koy ter di ko xaar ci dëkk bi mu def ci liggéey bu rafet nekk koo xam ne mooy jiite ndawi rapport yi fii ci dëkk bi encore mu ngi jiite groupe boo xam ne ñi ngi wax groupe la soleil de Saloum ndeysaan moom moo ko jiite mu ngi nii toog ci liggéey bi di ci góorgóorlu kon lii leçon la ci mboolem ndaw ñi Assane Seck noo jàngatee liggéey bi tey ak lan ma waral liggéey bi. lépp pour préparer rek pour seet ki nga xam ne moom mooy sëriñ ñëpp muy mbawa naa sang Barham Ndiaye yaakaar naa dëkk boo xam ne aaye na ko rek perte nga ci am nañ ne bu passé dëkk bi lépp loo xam ne ñu ngi ko doon jooy te amuñ ko dañ ko am incha allah ndeysaan loolu à grâce mbawa naa sang Barham Ndiaye dëkkal ñëpp salaamaaleykum gëm naa ne sang Ndiaye jëmm la joo xam ne dëkk bu mu dugg tiranga ak barke rek moo fay wàcc ndax dëkk bi nga xam ne fa la cosaano muy Caaxo Cofior at mi fa njëkk a dem foog naa ne balaa diwén sa courant wàcc na ci dëkk ba mel ni dëkk bi di Kër Ngatan seen jooytu courant ci la bokk courant bi jaar na ci dëkk bi lu mat fukki at yoo xam ne mënuñ ciy am kanaa ñi ngi yaakaar ci barkeb sëriñ bi ne bu ñëwee ba egsi ba joxe gannaaw te du joxe gannaaw courant boobu kanaa dina mën a egsi ci dëkk bi mooy li ma la wax rek dañoo yaakaar koo xam ne moom mat a yaakaar ànd koo xam ne moom mat a àndal comme ni ma la ko waxee léegi rek lépp loo xam ne ñu ngi koy jooy si dëkk bi sang Barham Ndiaye bu fi ñëwee lépp dina sotti alhamdulilah muy école muy courant muy lépp loo xam ne ñu ngi koy ñaan yàlla te gëm nañ ko te ñu ngi koy seetal mala sang Barham Ndiaye ndax fépp fu mu dem lépp luñ soxla su ko waxee dañ koy am poos kon sang Ndiaye li mu wax rek moom nee na gëmul ñàkk li am moom mooy yaafuus kon ñàkk gëmu ko kon ñu gëmul ñàkk li nga xam ne moom lañu jooy li nga xam ne moom mooy jëmmi mayakoon bu ñëwee dañ koy am incha allah jërëjëf Assane Seck cant ak ngërëm ñeel na la